assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit dellu si waat naa ngir fàttalante ak yow ci benn xadiis. may am yaakaar lool ni fàttali gii maak yow mën na noo bokk jariñu ci bi iznillah. bokk mi fàttali gi benn xadiis la boo xam ni moo ngi ko jëlee ci saxaaba bu ñuy wax Abdullahi ibnu Abbas yal na leen yàlla gërëm. xadis bi at Tirmidi solo na ko, an-Nisaa'i solo na ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax naan laa yanzuru allahu ila rajulin ataa rajulan aw imra'atan fi duburiha. maanaam nee na yàlla suñ borom tabaraka wa taala day du xool mukk bëti yërmande wala bëti cofeel wala bëti mbëggeel ci waaji ci janwaay. bokkum jullit entre parenthèses, yenn saa yi nit xool la mu wër la ne kii xool la bëti mbëggeel la la xool, bëti cofeel la la xool, bëti yërmande la la xool. waaye yenn saa yi nit xool la mu wër la ne kii kat ku la jéppi la. li wolof di wax naan kanam kenn du kaso waaye koo ko tëjal mu xam ko. waaye yenn saa yi nit xool la nga xam ne kii ku la jéppi la, ku la bañ la. yàlla suñ borom nag tabaraka wa taala dafa am ñoo xam ni bu leen xoolee rek bëtu mbañeel la leen xool, bëtu ñàkk yërëm leen, bëtu jéppi la leen xool, waaye du leen xool mukk bëtu yërmande mbëggeel. kooku mooy kan? yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni mooy waa ji nga xam ni day sëy ak góor ni moroomam ci gannaawam, maanaam fi mu tuuree dugub, wala muy sëy ak soxnaam ca gannaawam mooy fa mu tuuree dugub. allahu akbar. kon yow bokkum jullit, ndekete soxna si nu yor ci kër gi dafa xaraam ci ñun ñu sëy ak moom ci bërëb ba muy tuuree dugub. dafa xaraam googi nag moo àgg ba ci suñu borom tabaraka wa taala ki koy def du ko xool bëti yërmande, du ko xool bëti cofeel, du ko xool bëti mbëggeel, waaye nag ak njéppi la koy xoole akuk mbañeel. nañu ko wattandiku bu baax. bokkum jullit, lii danger la bu rëy. ma am yaakaar lool ni fàttali gii ma la koy fàttali mën nañu cee bokk jariñoo comme mboolem ni may fàttale yeneen xadis yi. ma yaakaar lool ni it sujet bu mel nii li nu koy fàttali bariwut. may ragal nu tabbi ca, moo tax ma di la ko fàttali mbokkum jullit maak yow nu bokk jariñoo. kon jigéen bu nekk ci kër di sëy mën na defal borom këram lépp ci ay bànneex lu yàlla digle. borom këram it mën na sàkku ci moom lépp luy bànneexu ci lu yàlla digle. waaye nag jël cër bi nga xam ni moom la góor di sëy, cër boobu nga jël ko dugal ko ci bërëb bi soxna si di tuuree dugub, loolu mooy li xaraam lool ci suñ diggante ak soxna yi ba àgg ci yàlla mën nañoo jéppi, mën nañoo bañ a yërëm. kon cër boobu benn bërëb la war a dugg ci soxna si, muy bërëb ba nga xam ne fa la soxna sa di amee gone, wala yeneen bërëb yu yàlla daganal ñu dugal ko fa. waaye bërëb bii nuy tuuree dugub dafa xaraam ñu def ko ca. mas nañ ko laaj yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ni bu leen ji mukk ci ay jànji, waaye bu ngeen di ji na ngeen ji fa nga xam ni mooy sax. maanaam jànji baykat yi danañu ko xam. boo demee ci tool yi day am béréb yoo xam ne day mel na kekk. boo fa jiyee gerte mbaa dugub du sax, day jafe sax machine bi rijji ko, waaye suuf sa nooy fa la ñuy ji muy sax. yonent bi nag alayhi salaatu wassalaam ni bu ngeen di ànd ak soxna yi na ngeen ji fa nga xam ni mooy sax. maanaam cër bii di sëy nekk ci góor na dugg ca bërëb ba soxna sa war a amee gone, waaye bu mu dugg ca bërëb ba soxna sa di tuuree dugub, ndax loolu day indi njippim yàlla ci yow. kon mbokk mi looloy fàttali gi. maa ngi am yaakaar lool nag ni daan ci bokk jariñoo. kon cër bii nga xam ni mooy sëy nekk ci góor, fu mu jaar ba dugg ca bërëb ba nga xam ni fa la soxna sa di amee gone baax na. fu mu jaar ba dugg fa baax na, ak ci position bu mën a doon. waaye nag mu dugg ci bërëb bi soxna sa di amee gone
la yàlla suñu borom bi xaraamal ba boo ko defee mu jéppi la. kon kii ko tere soxnaam nga xam ni soxnaam la mu dagan kon duñ wax ni góor bi koy def moroomu góoram, kooku moom ak njéppam rëy na, ak mbañeelam ci yàlla rëy na, rëbbam ci yàlla fés na. kon mbokkum jullit ñii nga xam ni denc nañu ay soxna yi am borom kër, nan xam ni nii la mbir mi di doxee. ñi ko ëmagul saabun demee ba am ko ñu xam ni nii la mbir yi di doxee, noonu la ko yàlla bëggee. du ñàkk yeneen i leeral ci yeneen fàttali daanu ko gën a leeral bi iznillah. kon mbokkum jullit maa ngi njortu lool ni daan bokk jëriñu ci fàttali gii. yàlla na nu yàlla suñu borom tabaraka wa taala boole defal jàmm ci àdduna ak ci alaxira te defal ko mbooleem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.